wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad. jaam bi na xoolaat bu baax a baax a baax lan la dénk ëllëgam. ndax waxoon naa la ni la dunduk tey jii wallahi di dund, ndax ad dunya zail, dund la goo xamante ni day jeex, dund la goo xamante ni lu fi nit yàgg lu ay atam bëri fa muy mujjee mooy lan, day teeri jee lan fa boromam subhanahu wa taala day faatu. ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, fii bakken bu fi yàgg, bakken bu fi dund ak li mu dund lu mu neex ak lu mu mënti dajale si poñox teefu àdduna fa muy mujjee mooy dañ koy gas daal di suul. parce que yàllaa ko wax ku fi dund da ngay faatu. xale beeg mag meeg jigéen beeg paa beeg ñëppay faatu. te it nag faatu googu daa amul heure wala ñu koy askanale benn catégorie naan xale yi ñooy faatu, mag ñi duñu faatu wala boog jeunes yi ñooy faatu, paa yi duñu faatu. amul, ñëppay dem. moom kay xanaa nit ki lu mu gën di dund rek day gën di jege deewam. ndax at boo dund, bis boo dund, semaine boo dund, weer woo dund, yaa ngi gën a jege sa faatu, moo xam yëg nga ko moo xam yëguloo ko. moo tax nit ki war a tiit, moo tax nit ki war a xoolaat boppam.